ñu ñëw ci ñaari jumtukaay yu am solo muy journal de banque ak journal de caisse comme niñ ko xamee mutuelle de santé day am lu muy dugal ci koppar waaye day dépenser aussi te buy dugal di génne faw loolu muy dugal di génne mu am fu muy jaar te loolu pour que gestion bi mën a mucc ay nekk gestion bu professionnelle il faudrait que mutuelle de santé bi mën ko tenir. Donc boo jëlee journal de banque bi mooy xët bi nga xam ne day enregistrer toutes les opérations bancaires maanaam tey lépp loo xam ne day jaar ca banque ba lay topp waaye nag mu am njariñ yu bari li ci njëkk mooy day permettre gérant mutuel bi muy enregistrer au jour le jour et d'une manière chronologique bépp opération boo xam ne tey mutuelle de santé bi mu ngi koy def ca banque ba opération yi nag yii rek la mën a doon soit day dugal koppar ci banque ba soit day génne koppar ca banque ba wala muy virement bancaire bu ñu ko jox loolu yépp ci journal de banque bi la koy def day tax aussi mu rendre disponible à tout moment une vue globale de la situation de la mutuelle parce que bu ko dee yorin bi mucc ayib day tax heure bu nekk mu mën a xam ñaata ñoo nekk ca banque ba day tax aussi mu mën a réaliser un contrôle portant sur les décaissements et les encaissements ak solde parce que lépp loo xam ne génne na ko wala dugal na ko wala des na ca banque ba boo demee ci journal de banque bi da ciy feeñ boo ko yoree yorin bu baax day tax mu éviter la nga def ay chèques yoo xam ne amoo fa xaalis day tax aussi nga identifier les éventuelles erreurs parce que tey mun de la banque bi mën na def imputation def erreur mais yoreen bi bu muccee ayib rek day tax loolu nga mën ko détecter mën ko corriger. ci yoreen mutuelle de santé gérant bi nga xam ne mooy saytu lépp loo xam ne day dugg wala day génn ci mutuelle de santé bi wala administrateur bi nga xam ne moo koy def ci place gérant bi dafa war a def saa su ne weer bu nekk loolu ñuy woowee rapprochement bancaire weesu lu dul relevé bancaire bi ngay jot ci banque bi nga méngalee ko li nga doon enregistré ci sa journal de banque loolu da leen permettre même bu banque bi juumee nga xam ne lii de banque bi juum na wala da lay permettre aussi même bu ma établiroon benn chèque pour fay dara kooku jëliwu ko ci banque bi man mën a xam ne kooku jëliwu ko ci banque bi donc loolu da lay defal photographie gestion banque bi ba nga xam ne tey yow mutuelle saa su ne di nga xam sa tolluwaay lan nga mën lan nga mënul booy engagé dépense aussi di nga xam ba xam dépense boobu mën naa koo fay wala mënuma koo fay donc loolu dafa am solo il faudrait que weer wu nekk nag gérant bi wala administrateur de mutuelle bi yor doxalin bi di ci bàyyi xel bu baax. ni mu amee ci banque bi nag noonu la amee ci caisse gi nag mooy la gestion quotidienne de la mutuelle de santé nga xam ne gérant bi lépp loo xam ne day def da koy enregistré ci caisse bi wala day génn ci caisse aussi mu mën a am outil boo xam ne dinañ ko fa fekk. journal de caisse bi aussi day rendre disponible au moment opportun situation caisse bi ba xam caisse bi am na xaalis ba xam caisse bi war ñoo dolli xaalis bi wala ba xam caisse bi li ci nekk ci xaalis ëpp na parce que caisse mutuelle comme niñ ko xamee bu ëppee lu 50 000 rek dañoo war a jël la ca ëpp yóbbu ko banque comme niñ ko xamee aussi caisse mutuelle bu li ci nekkee néewee ba àgg 20 000 ba 15 000 war nañoo renforcer waat caisse bi loolu aussi boo ko dee yorin bu mucc ay dina tax mu am day tax aussi ma xam caisse bi tolluwaayam ñaata la parce que su ma ko dee yor rek saa su ne dinaa xam caisse bi tolluwaayam ñaata la ba mu mën a def nag li ñuy woowee versement
wala nga mën a remplir waat caisse bi donc loolu mooy journal de caisse. donc ñu dellu ci exercice ko journal de banque ak journal de caisse ñëwoon nañ journal de banque ak journal de caisse dafa am nu ñu koy enregistré opération bu nekk li ñuy njëkk def mooy fokk ñu xam ndax journal de caisse lañ koy yóbbu wala boog journal de banque lañ koy yóbbu waxoon nañ ci biir présentation bi ne bépp opération ba nga xam ne dañ ciy wax lu jëm ci wàllu chèque paiement par chèque wala encaissé par chèque yooyu yëpp ay opération de banque la maanaam loolu ci journal de banque lañ koy yóbbu suñu demee ci biir ñu gis ne ay virement yu ñu defal la virement maanaam union départementale viré ñu xaalis ci suñu compte wala boog nit ñun ñu viré ci compte benn prestataire pour fay ko loolu it nañu xam ne ci journal de banque lay dugg bu dul yooyu bépp opération ba nga xam ne dañ koo fayee par la caisse dañu jàpp ne maanaam en espèce waaw génn xaalis fay loolu lañu jàpp ne dañ koy dugal ci journal de caisse. journal de caisse ak journal de banque ñoo bokk nenn nu ñuy fonctionner ñoo bokk nenn nu ñu leen di enregistrer pàcc yi ci nekk su ñu ko xoolee dinañ gis ne dafa am date bu ñu ne date nag mooy opération bu nekk am na période bu ñu ko defee dinañ amit numéro pièce maanaam numéro pièce bi nga xam ne moo waral enregistrement bi ñu def ko pièce comptable su paree am nañu partie bu ñuy tuddee libellé nag boo ko déggee mooy nature bi nga xam ne moom la ñu bind ci këyit maanaam gi mandargaal li ñuy enregistré loolu la ñuy tuddee libellé su paree nag ñu doog a ñëw ci partie bi nga xam ne day enregistré opération bi boo déggee ñu ne enregistré opération maanaam xaalis bi nga xam ne moo dugg wala boog mu génn bu fekkee banque la journal de banque la ñuy utiliser journal de banque nag buñ ne débit maanaam mooy entrée lépp la nga xam ne day dugg ci mutuelle de santé bi jaare par banque loolu la ñuy tuddee débit loolu entrée la maanaam luy dugg la bu boobaa dañuy mouvementer partie débit bu fekkee dépense bu ñu def la mu jëm ci wàllu banque lu ñu fayee banque bu boobaa dañuy activer colonne crédit wala sortie su paree nag ñu def solde bu ñu ko déggee mooy dañuy def différence entre entrée wala boog débit moins crédit wala sortie loolu mooy tax ñu xam lan moo des waaw lan moo des ca banque ba partie bii nag mooy partie bi ci ëpp solo parce que enregistrement bi principalement fii lay nekk comme nag mu wante nañ banque te xam nañu ban nature de dépense la ñu def waxoon naa sànq ne foog ñu def li ñuy tuddee la partie double maanaam su ñu yëngalee benn compte foog ñu yëngalaat beneen compte mooy waral bu dee entrée ñu xoolaat partie bi nga xam ne mooy ressource wala recette ban compte la correspondre ñu defar foofu contrepartie bi bu fekkee dépense la it ñu xool ban compte la correspondre ci wàllu dépense ñu dem ci partie dépense enregistré fu opération boobu léegi nag compte yi nii lay tëddee bu ñu xoolee partie recette bi wala ressource ñu ko mën tuddee dafa am lu ñuy wax compte 10 waxoon naa ne compte yi commencé un yëpp c'est des comptes capitaux la waaye comme fonds mutualiste mooy les droits d'adhésion benn yoon rek lañ koy jógee loolu dañ koy enregistrer ci compte 10 boobu donc droit d'adhésion yi foofu lañ koy enregistrer ak dons yi ak legs yi waaw alors compte ba ca topp mu lay compte 14 nag bu ñu ko déggee tamit compte 1 la donc subvention d'investissement loolu tamit mooy ressources yi nga xam ne mën naa yàgg lool ci mutuelle de santé subvention yooyu compte seen numéro de compte 14 la alors toujours ñu ngi ci wàllu ressources yi ressource bi ëpp solo ci mutuelle yi mooy cotisation nag dafa am compte boppam xam naa mooy nekk compte bi ñuy utiliser le plus mooy compte 70 ñu tuddee que cotisation
su ñu ñëwee mutuelle de santé bi mën naa am ay produits accessoires bu ñu déggee produits accessoires nag mooy beneen xeetu koom ba nga xam ne mën naa dugg ci biir mutuelle de santé bi mu mel ni mutuelle de santé bu am benn activité génératrice de revenu waaw yooyu day am comme activité génératrice de revenu lañ wax nag xaalis boobu nga fay jëlee da ngay obligé nga dugalaat ko ci biir mutuelle de santé pour yokk koom-koom bi donc mën naa nekk autre produit wala produit accessoire mu desaat beneen pàcc bu ñuy tuddee subvention d'exploitation bii nag bu ñu xoolee ba ci biir collectivité locale mën na ko joxe état mën na ko joxe partenaires yi mën nañ ko joxe maanaam mooy subvention bi nga xam ne dañ koy jagleel mutuelle de santé bu dee wàllu état ñun dañuy jël contrepartie cotisation bi comme état nee na woon ku cotiser juróom-ñaar téeméer ba ca des mu mën na ko joxe ñu tuddee ko subvention bu boobaa fii lañ koy enregistrer ci compte 75 bi ñu tuddee ko subvention d'exploitation pour jàppale mutuelle de santé bi. dina am nag yeneen xeetu produits yi ñuy am ñu tuddee ko produit financier tey bii mutuelle de santé bu fekkee am na xaalis par exemple am benn 2 millions wala 3 millions ba nga xam ne du ko utiliser fii ak at wala fii ak ab diir su ko neexee mu lebal ko banque ba mu wóor ne bu ko fi prestation fekkee dina am lu mu fayee mu lebal ko banque ba ne ko bu at bi deewee kat war nga maa tegal nangam donc intérêt yooyu xam ne en général dañ koy am mu jóge ci structure financière yooyu moom la ñuy enregistré fii ñu tuddee ko revenu financier boobu mooy partie bi nga xam ne moo concerné ressources yi nga xam ne mutuelle bi mën na koo jël. beneen bi mooy les dépenses nag comme ni ma ko waxee sànq mooy yi nga xam ne mutuelle bi daf koo war a fay comme banque nag lañ wax mooy yi mu fay par banque ba ci njëkk mooy dépense de prestation de soins léegi sax nee na dépense de prestation de soins dañ koy bàyyee fay par caisse ñu sañoon pour respecter norme d'utilisation nañu fexe bépp structure sanitaire boo xam ne war nañ laa fay ñu fayale ko par la banque soit ñu defal la chèque wala ñu defal la virement parce que structure yëpp am nañ seen numéro de compte. beneen bi mooy les fournitures mën ngaa jënd ay fournitures ak mu mën a doon pour jëm ci wàllu fonctionnement mutuelle de santé bi boobu ñu ngi koy enregistré ci compte bi ñuy tuddee compte 61. mutuelle de santé bi tamit bëri na activité yu muy def jëm ci wàllu transport boobu dañoo tànn numéro yi nga xam ne mënula ñàkk ci fonctionnement mutuelle de santé ba tax na bépp dépense de transport bu ñu def moo xam transport remboursé transport réunion yi moo xam réunion bu président bay dem moo xam maanaam lépp lu jëm ci wàllu transport fii lañ koy imputé ñu tudd ko compte 62. alors mu am yeneen xeetu dépense ya nga xam ne dafa bokk ci mutuelle de santé lépp luy eau électricité location téléphone yooyu yëpp dinañ dugg ci compte bi ñuy tuddee compte 63 service extérieur foofu nag fa la ñuy dugal information yi nga xam ne moo jëm ci wàllu fonctionnement courant wu mutuelle de santé mën na am nag yeneen xeetu dépense yoo xam ne kenn du ko classé dépense yu ndawaan yi loolu ñu tuddee ko autre charge mooy compte 65. mu des nag mutuelle de santé yi nga xam ne dañoo am personnel maanaam soit ñu recruter gérant wala ña nga xam ne ñoo leen yorol mutuelle de santé ba bu weer bi deewee ñu yëkkati salaire jox leen ñooñu nag ñu ngi leen di enregistrer ci compte bi ñu tuddee compte 66 chargé du personnel waaw chargé du personnel nag ñu ko déggee mooy payoor yi nga xam ne day aaju ci fay ñi nga xam ne dañuy liggéey ci biir mutuelle de santé bi mën na arrivé nag mutuelle de santé bi jënd ay investissement bu mu mën a doon moo xam matériel wala mobilier de bureau bu boobaa it pour respecter toujours partie double bi dañ koy enregistrer ci compte bi nga xam ne en général 20 la ba 27 maanaam ci diggante boobu bu mu fi correspondre rek ñu dugal ko fi ñu tudde ko immobilisation ou matériel donc nii la journal bi tëddee. selon exemple ak exercice bi ñu jox première ligne bi boo leen ko seetloo moom mooy report donc report bi mooy li desoon ci mutuelle de santé bi comme ci biir caisse bi il faut que ñu dugal ko balaa lenn di xew balaa ñuy dugal benn opération donc fii dañu naan le 1er janvier 2020 suñu report suñu caisse mu ngi amoon 57 000 donc 57 000 yooyu dañ koy dugal ci entrée dugal ko ci solde ñu doog nag tàmbali suñu opération le 4 janvier 2020
pièce comptable bi C01 la parce que caisse la d'abord mooy C bi 01 bi mooy première pièce comptable bi ñu génnee ci caisse moo tax ñu tuddee ko C01 lan la libellé achat de fourniture de bureau ñu génnee 30 000 francs pour loolu donc 30 000 francs sorti lañ ko def 57 000 yi ñu dese woon dañ ciy moins 30 000 francs yi ñu génnee mu dese ñu 27 000 waxoon naa sànq nag principe de la partie double crédit dafa am seexandoo comme lu génn crédit war na feeñ dépense wala immobilisation ñu gis ne dañoo jënd achat de fourniture de bureau donc dañuy ñëw ci compte médicaments et fourniture numéro 61 ñu bindaat foofu 30 000 francs yi ñu génnee ñu delluwaat ci beneen opération le 7 janvier 2020 numéro pièce C02 lan la encaissement adhésion cotisation de Ali Samb bu ngeen fàttalikoo Ali Samb ñu woon na natt moom ak njabootam mais nag dafa bokk ba pare daal di natt donc ñu dugal entrée mu ñu jox 18 500 ñu jël 27 000 yi ñu dese woon dolli ci 18 500 yi ñu am suñu solde 45 500 comme nag adhésion la ñu wax ak cotisation donc ñaari compte lay laal 1000 francs ñëpp xam nañ ne moom la ñuy adhéré donc fonds mutualiste dañ fay def 1000 francs li ci des cotisation la ñu ñëw ba ci compte cotisation def fa 17 500 ñu ñëw ci beneen opération le 7 janvier 2020 numéro pièce C03 encaissement adhésion cotisation de Seynabou Seck mooy libellé bi donc dafa ñëw moom tamit bokk ba pare natt entrée la ñuy dugal 8000 francs 8000 francs yooyu mu fekk 45 500 yi ñu amoon suñu solde muy 53 500 moom tamit même chose ñu jël 1000 francs yi def ko ci droit d'adhésion jël 7000 francs yi dugal ko compte 70 ci cotisation ñu ñëwaat le 4/2/2020 numéro pièce C04 encaissement adhésion ak cotisation bu Samba Ndiaye moom dafa ñëw donc jox ñu 29 000 entrée la donc mu fekk ci 53 500 yi ñu amoon solde muy 82 500 moom it même chose ñu jël droit d'adhésion 1000 francs bind ko foofu jël ci cotisation numéro 70 bind fa 28 000 ñu daal di ñëw le 33/2020 numéro pièce C05 muy alimentation de la caisse ñu dugal 350 000 entrées donc mu fekk ci suñu 82 500 ñu am solde 432 500 mbind mi nag bii foofu lay yem parce que alimentation lañu wax donc c'est-à-dire que dañoo jëlee ci banque bi ñu dugal ci caisse bi donc contrepartie mu ngi ci banque ba boo demee ci outil boobu nga koy fekk ci jumtukaay boobu nga koy fekk loolu moo tax mbind mi di yem fii au cas où mu nekk alimentation wu caisse wala ñu jëlee ci caisse dem ci banque wala jëlee ci banque ñu indi ci caisse ci lay bind bi di yem ci solde parce que bu boobaa contrepartie danga koy fekk ci beneen jumtukaay bi donc ñëwaat ci beneen opération muy le 31/3/2020 C06 numéro pièce lan la paiement des salaires du mois de mars lan lañ def dañoo génnee 105 000 donc sorti la ñuy def 105 000 def suñu solde muy 327 500 ñu jëmaat encore ci compte numéro 66 fekk fa charge du personnel ñu jël inscrire fa 105 000 donc nii la ñuy toppalante opération bi ba keroog ñuy arrêté at mi di jeex ñuy arrêté bu dee nag suñu exemple bi dañ ko émalé ci le 31/3/2020 foofu lañ yemale suñu caisse fee boobaa numéro pièce doo def dara libellé da ngay bind arrêté nga doog a wàcc nag def sommation ligne bu colonne bu nekk donc bi jiitu mooy entrée ñaata lañ jot 462 500 buñ ko plusé yépp crédit génne nañ 135 000 solde dernière opération bi ñu def dernier ligne solde bi moom la ñuy reporter parce que mooy solde définitive bi mooy 327 500 fonds mutualiste am nañ fa 3000 francs subvention d'investissement amuñu fa dara zéro la cotisation 52 500
yi nga xam ne amul dara yëpp 0 la médicament fourniture am nañ fa 30 000 charge de personnel am nañ fa 105 000 donc nii la ñuy remplir suñu journal de caisse mais même principe bi la ñuy obéir tamit pour journal de banque pour opération yi nga xam ne yëpp dafa laal ci wàllu banque bi